formation man bu wér ci réew bi loolu moom yàllaa ko dogal waaw moom xam naa li xew moom bu baax Macky Sall dafa wax Antoine ne ko mën nañ gañe Touba ko wax loolu parce que xam nañ politique boo gisee biñ indee seen wëlis woowu jubali wuñ ci waa wàllu yi ñoom xam nañ mais nee nañ ko parti Pastef moom moo yor yëf yi moom lañ ko waxantee suñu demee daanaka parti ba ñëw na defe naa ne kilifa yu bëree bëri buñ bokkee ci parti bi affiché wuñ daanaka ay gone ak nit ñu jàpp ne mënees na leen a jënd ñoo fi nekk ñu ne buñ demee yóbbu xaalis ñi fa dëgëral parti bi ñëpp dañ leen di jox xaalis ñu tasaaroo mu jeex bu ñëwee gañe élection yi Antoine yor 400 millions andi ko fii nekk na fi ab ay fan fii ci këram di dugal di génn mënut a jënd benn militant Pastef bu dëkk Touba benn laa wax nag benn maanaam 400 millions yooyu benn nit Antoine mënu ko cee am loolu moom dafa ma marqué dafa ma jaaxal Antoine dem ba xam ne lii kat delluwaat Pastef ngeen bokk jënd naa leen noonu la ko defee parce que ñim jënd bu la ci kenn wanee carte membre Pastef ma jox ko 200,000 amuñu ko kenn ki ko ci am defe naa ne maam Damlo Ablaye Niane mi loon àndal local yi daal Ablaye Niane la doon sotanjul moo yoroon wax jëpp kon kooku moom bokkul Pastef ñeneen ñi ci des det man politique kenn mënu ma cee ndax ñoom Maguette Diaw ñii di wax ñëpp ku la ci génneel carte Pastef ne sama carte ngi nii banaa doo ko gis kon moom moo ne leen léegi yéen Pastef ngeen bokk maa leen jënd rien que rek pour defale ko xolam dégg nga wala boog bu fekkee mënuñoo génne carte Pastef na wax nekk diw responsable Pastef la moo yoroon secteur sàngam jënd naa ko te gis nga politique Antoine bi muy ñëw Touba dafa yoxoosu kenn yëgu ko waa parteem yëguñu ko Galas Kaltoom ñii nga xam ne moo leen nekkal Touba dem na ba décider ñëw gi doo ko wax kon ceeb moom bu demee nag bay woo journal yi naan kaay leen tas naa parti Pastef mooy saa bu am politique bu tic-tac politique bu ko réussir kenn du ko dégg day nekk force bu mu denc mais bu ñu ko exhumer rek daa koo mottilee presse daan na ay ca léegi nga gis journal yi mooy journal yi ma la journal yi Farba Ngom yi titre sa waaye tas na parti Pastef waaye nañ wax benn nit loolu nag ñun maa ngi koy bàkkoo man en tant que doomu Touba ñun ca gannaaw dañoo complexe loo woon ba bu ñu gisee ab ministre ba lu ma xamut dañuy daw di ko topp sax di ko seetaan tey Antoine ñëw fi kenn faale wu ko muy wër kenn waxut ak moom ku mu jox xaalis doo ko jël te mu wóor ma ne yéen ñii ñëpp ku nekk yaa gën a soxla 10 millions ñëpp xam wóor na ma ne sax amoo ne xoolal période yi ñu koy def bàyyi ba Tabaski gi jege nag xam na bu la laa 10 millions nga kël-kël ci xar yi kël-kël ci kii ba takk ci ñaareel ci xel mi danga naan na ñëw rek après naa ko seere mais kenn Antoine amu ko loolu moom maa ngi ci saluer doomu Touba di leen wax gëm gi ngeen gëm seen bopp ak taxaw gi ngeen taxaw wan gannaaw Macky Sall mu di leen jéem a nax mënu leen a nax mu di leen jéem a jënd mënu leen a jënd ngeen ne ko ñun lañ waxante woon rek mooy liggéeyal réew mi intérêt commun bëgguñu ngay woo benn nit ci bu nekk di ko jox 10 millions bàyyee ñi ci def yaa ngi dégg waaye ñun li ñu bëgg mooy intérêt Touba intérêt Sénégal li ngay def nga defal ko Sénégalais yëpp ñu bokk ànd ak yow soo ko mënul ñu sansone la gis-gis boobu ngeen am billaahi bu ko Sénégal gépp gisoon Macky Sall du ñu laaj 3e mandat du sàcc suñu xaalis mais Sénégal yi dañu gëmul intérêt commun intérêt personnel ku ne dugg ci néeg lijjanti sa bopp ñëw toog fii ak ñi ngi def loolu nag politicien bu ñu yor daf ñuy foyee te man maa leen ko wax élection yi Macky Sall dina perte dëkk bi parce que même partem bi ko doon jàppale dañoo baax